Touba fekk fa en direct Mamadou Makhtar Sarr Mamadou maa ngi lay nuyu. Seydina maa ngi lay fay. ndax mën nañoo dellusiwaat ci cong li nga xam ne nemmeeku nañ ko ni ki démb fu fekkee Ndamatu. waaw bi ci guddi la Kër Baylaat lu ëpp fukki nit ak juróom nekkoon ci benn 4x4 ñoo song station Serigne Gueye bi nga xam ne moo nekk foofu ci Kër Baylaat li ci gën a yéeme nag mooy ñoom Sambabo yi def nañ ko daanaka lu jege fanweeri minute bi ñu ñëwee tiire na ñetti bal toj li nga xam ne moom moo di épicerie bi jël fa lépp lu leen neex yemuñu ci ñu song bureau bi daal di koy dajji ñoom ñu Sambabo yi jël li nga xam ne moo di coffre-fort bi coffre-fort bi nag dafa diis. waaye nee nañu am na ay jaaykatu jën yoo xam ne fajar gi dañuy dem ndëbin ba xam nga ñi nga xam ne xam nañu Touba xam nañu ndëbin ba mooy fi ñuy jaayee jën ñoom itam ñu kar leen nangu seen i xaaj ba noppi ne leen kaay leen jàpp ci li nga xam ne moom moo di coffre-fort bi ngir yéegal ko ci oto bi wax nañu ne nag lu tolloog 20 millions mu yoon ci coffre-fort bi ba noppi ak recette yi nga xamante ne moom la pompiste yi jotoon a jaay yemuñu ci it gardien yi tamit am na ci koo xam ne fitnaal nañu ko ba jot koo laal tijaas yi waaye nee nañ ne gaañu doylu waar parce que xam nga ñoom dañ lay tàpp soxna Asta Gaawaan Mbàkke moom li nga xam ne moo nekkee ci station bi yoroon ko dafa mer lool bi ñu jokkoog léegi moomu téléphone xamal nañu ne li leen gën a naqari mooy bal yi moom mënoo koo tiire te commissariat bu Ndaamaat dégguñu la parce que distance bi sorewul dara nee nañu nag loolu ñu def fa fanweeri minute ba pare gisuñu kenn ba ñi nga xam ne ñoo di Sambabo yi dem ñu ngi doog a ñëw te Sambabo yi taxoon foofu doon kar ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñiy dem di jaay jën ci fajar gi jàpp na ne loolu ñàkkum kaaraange gënu koo jéggi dayo donc loolu daal la ñuy ñaawlu lool fi mu nekk nii nag ñu ngi xayma mbir mi naka la demee parce que daal li ñu jot a gis 20 millions la li pompiste yi jot a jaay ci guddi gi moom calculé wuñ ko waaye nag lii day tax rek ñu gën di lam-lamee ñàkkum kaaraange ci dëkk bu sell bi di Touba Seydina Omar Ba parce que yàgg nañ di ko waxtaanee te xam nga ne Touba dëkk la boo xam ne nit ñi njaay ak jën wi dafay am doole lool te chaque guddi bu fekkente ne 4x4 bi dafa continuer nii boo moytuwul dina yóbbee nit ñi ci ndóol parce que du benn du ñaar du ñett ñuy gis ay cong ci dëkk bu sell bii di Touba Abdoulaye Seydina xam naa dinañ ci dellusiwaat bu dee amuloo beneen laaj ci xibaar yi di ñëw bu fekkee amuloo beneen laaj ñu dellu la antenne bi ci doon jokkoo ak yéen di Mamadou Makhtar Sarr pour la rajo télévision Walfadjri. jaajëf Mamadou Makhtar Sarr ñu ngi koy sant di ko gërëm kon mbokk yi mu ngoog ab cong la goo xam ne mu ngi am ko niki bi fële ca Ndamatu ci quartier Baylat ab station essence moom lañ fa songu jot nañ fa yóbbu nag lu ci toll ak 3 millions ci sunuy koppar loolu nag di fekk si cong gi nga xam ne nemeeku nañ ko